Little to the Kumbagalo sec Evan Mana Fiertele, Lunyavia Kamchilo Mana Japanani Man Loka de Falman Wali Parako sec. Parce que la diva nous a manqué. La diva n'yepoko sokla, n'yepoko poko. Alors, ce 13, Inch'Allah, le retour de la diva, c'est un événement à ne pas rater. Parce que, xamna ko, ci mon spectacle, bëgg def lu bax ak yene soppé yi, ce sera un jour extraordinaire bu sopp Yalla, Inch'Allah. Bon retour la diva, sama digënté ak yow, ku ne xamna ko, da nga di sama xarit ci sama yaay. Donc, ce retour bi, man nga ko defal. Je t'aime.